Assane Serigne Saliou Gueye xam naa mu dina ñu dajjal journal bi yóbbu na Serigne Saliou Gueye ca yoon ngir mu leeral 1 milliard yi mu ne daal génne nañ ko ngir xëy na campagne de libération Farba Ngom. waaw. waaw am na solo sang yi noonu pôle d'avocat sax la jël Farba Ngom. ñoom annoncé benn plainte boo xam daal contre quotidien yor waaw. am na solo sang bu li moom li ma doon wax fan yi rek laay wax. waaw. nañuy bàyyi plainte bi. mënta ñàkk di. mën naa ñàkk kay. kon yoon loolu lañ fi bàyyee sooy bu tooñee Assane. Assane dem yóbbu ko ci yoon teg son bu ci yoon. Assane bu taxawee wax dara son bu. na son bu génn ni Assane de li muy wax xaj na dafa xamul waaye demewut noonu nii la demee bàyyi noonu ba xam Assane nag bu génnaatee ni maa ngi koy laasi defi nangam mu xam ne Assane mii kat joxe xibaar wala Assane mii kat xibaar bi ñu ko jox ñàkk wér ak yooyu taxut muy kii daf man la soxla. léegi nañ dem si yoon. avertissement dafa am ci lépp ak woo nit ki téléphone. mais li yàq réew mi léegi mooy boo nee nit sa bopp bi taq na suuf mu pelante la. tey ji nit danaan ñii seen bopp taq na suuf nga ne ko yow sa bopp taq na suuf mu ne dama lay pelante lu tax ngay tudd sama bopp bu taq suuf tey tudd boppi jàmbur yi taq suuf yi. waaw yoon moo ne ko soo nekku ci bopp jàmbur bu taq suuf. yoon moo ko wax. ma ne yoon waxul loolu gis nga yoon buñ fontoo suñu yoon yi yoonu réew. suñu yoonu réew yi ñu ngi koy fontoo nañu gis nga yoon fii ak Assane jekki dem central wala mu dem Colobane wala mu dem Sibère ni day pelante ñu ne ko demal Grand Yoff boo demee nga wax ak waa Grand Yoff. waaw mais Sibère la nga fay wutee yoon la. ma ni loolu lañ ma war di wax demal Grand Yoff ma demee Grand Yoff ni leen son bi daa tooñ. am na loo xam ne Grand Yoff amul capacité. kay. dossier yi. déedéet ay moom a defar mais Grand Yoff amul capacité defar. non Sibère li ko tax a jóg Sibère la wala Assane da ngay jaawale affaire yi. jaawale wu ma dara. exemple Assane ki yor benn enregistrement. wala ki def faux comptam nekk ci réseau di la fonto wala yor leneen. kooku ba demee police Grand Yoff mënuñ dara Sibère ngay dem ñu détecté la waa ji. Assane Mesere mu def ab vidéo attaque nit. déedéet waxuma loolu de dama ni. ku nekk Ibrahima Gueye xam nga foofa lañ ko wax Sibère. Touba la nekk. di nekk si ak waajtaayu màggal ñu woo ko ni ko kaay nga wuy si ndax bu unduura la fi peleen. mais lim def ci internet la ko defee. Sibère lépp lu jëm internet la ñoom la concerné. internet waaye loolu saa ñun ñëpp a ko fii am na natt yoo xamante ni Grand Yoff gii. yow ko da ngaa bëgg léegi ñu tëj Sibère. non Sibère damaa bëgg man dayo bi ma ko jox. man teguma ko dama ko jox dayo ndax damaa yaakaar ni maanaam ponkal yi wala dossier yu garaaw yi comme ay saar kocc ak yooyu dossier yu ngand yi damaa yaakaaroon foofu lañ ko attee mais man yaakaaru man Assane Mesere mu lambari ba àgg rek ni kii def maa def ab audio ñu ne ko kaay nañ wooye ko def audio bi man yaakaaruma ni woon loolu tax naa jóg Sibère damaa yaakaaroon ni maam boo nekkee si ab koñ problème am fa sa koñ ba ngay dem boo demee toog police bi la diglu Grand Yoff day woo ka nga ko séqal mu ñëw toog nga toog mu diglu leen yéen ñaar bu leen digloo yéen ñaar ba pare daal ni diw yaa ko tooñ jéggulu ko mu daal leen di bàyyi ñoom ñaar ñu dem mu kase ko bu fekkee nag wax na ba sonn mënu si dara mu doog leen a bindal ni leen dama leen di jàllale ngeen dem tribunal wala ngeen dem Sibère wala ngeen dem fan man loolu laa bëgg mais ngañ ga lay na nga dem Sibère boo fa nekkee suba teel ñu lay diglu ba 23h minuit ñu ni waa ji retiré na plainte bi nga yàq journée bu bari nga yàq foofu mais yoon loolu seen liggéey ma ni boo demetee bay plainte boo la leere ni bu waxtaan amee plainte bi da nga koy rocc bala ngaa plainte dénoncé maam waxal ni ko diw de li mu wax bu ko waxaatee dinaa ko plainte ñëpp dégg ko ñii ñaan ñii wax ak moom mais doo plainte nit ñi sëgg si dossier ba ngoon seen bët yéeg yëpp nekk si kayit yi mën leen a indi ay problème nga retiré sa plainte nañ ba loolu plainte buñ ko caaxaane ndax sànq nit ki la maam loo xam ne daa war a sànq nit wërta yomb dañ ko war a teg si étape par étape teg ko si yoon tey téye nit ki wërta yomb defeere nit ki wërta yomb mais tëj nit ki moo war a gën a yombe de moo gën a war a mën a jafe tëj nit kon loolu xam naa ne ministre bi dina si liggéey yàlla doonte war naa ñëw ñu ni bala ñoo tëjati nit ki dana garaaw trop pour ñu tëj nit mais ngañ ga lay na ñu tëj moo tax it da nga sa ñëw kasa yi fees na joxe hélas d'accord mi ngi noonu Assane di xam naa yéenam ko mooy Sibère moom xam naa ñoom aaj daanaka war nañoo mën a dem conseil bu ko defee police Grand Yoff beeg police yi yor affaire ñoom aaj waruñoo dem conseil aw nag lañ ma war a lijjantil ginnaaw teggil naa leen yenn problème yow li ngay wax nii rek fi mu toll nii mën naa la ci yóbbu ci yoon li ngay wax nii rek lan si
li ngay wax nii rek. lan laa wax aaj de wër na Sëriñ Bamba Mbàkke aaj de lii bu ma si wooloo yàlla xam ne bu ma àggee da nga dégg Assane wàccal aaj waa aaj Assane aaj wàccal Assane wala aaj wàccal Assane wala Assane wàccal aaj da nga ko dégg yow aaj en tant que grade yi ngay waxal wala yow yaay wax gaaj grade yi man du xam araade aaj laa wax aaj da nga dégg Assane wàccal aaj waa aaj wàccal Assane yow aaj ngay wax de bay joxoñaale kay alaaj yaa ko témoin waaw saa réew mi ñun ñoo ko bokk fii moom xam nga li mu wax nii dara parce que mënoo ko boo indee aaj mi mu ne lu bii laay wax aaj la mu mel ne mu ne Diop wàccal Assane wala Assane Diop wala Assane wàccal Diop ne ko bay Diop mu ne la du Diop bii laay wax mën naa am yeneen aajam yu te man Assane lu ko aaj def mooy sama problème te aaj mi ngi lay gis de xam nga loolu